الله الباقي القديم لموسى بن عثمان تاب عليهم الرحمن قد قال موسى قادم القديم لمن هوى تقدم القديم قد قال موسى قادم القديم لمن هوى تقدم القديم يا سائلي عن سبب التعظيم يوم خروج شيخنا القديم من داري تدعى بمكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر تاريخ بموي جنيك ñetti téeméer ak fukki at ak ñetti lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréeri mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi tee ngeen ne wedam man ko xamul laajul ku xam xaw maw la yam ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bu mu ko xul fulaayam nan jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a daw seytaane xàmmee ndogalam te jéem a roy roy lu rijaalullaahi te jéem a rey lu kullu jaanillaahi alxayru fi maxtaaru wal muxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nooru bamba jagoo kurwaala sanda nooru bamba jeex rek noonu yàlla jëhra fil barri wal bahri wa naa la dëhra seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa bamba jeex rek ñoom jihaadun nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naa fi aksi xaataltu fil bari la wax seytaana kab kaba woo xayral wara awtaana noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mut maa ko yóbbu foofa doona lay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba yal demam ga taarix ba ama jeysatin mooy at ma moo di lelug sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fii dëri defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil qadimi lil maqdumi fil bari farlu leen ila tandimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ne Bambaay géej ga boo ko xamul yëral jasaawu shakoor jawaabi abdillahi loolu moo wóor ne dogo nag dem gi wolof nasraanu te kon bi léegi ñëpp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seef yi buur yi faf nasraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraani ñii defi xaadi ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daal di sampi daara te dongo yak jigéen ña mel ni saara sire mu ànd ak saara yennu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak buur yi faf di daani ñele di tux di bon ñele doxaani ñele di wàññulu ñele bandaani ñele di taryaaqi ñele waañaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lam yagor sabari yépp jaaxaan kenn amatul qaddul li wajillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi lislaam di jooy yi ket ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni lambaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiini ne yàlla maay safiyu kullu jiini maay xaadimu rasuuli fi soodaani maay rammu xarnu bi anin niiraani bur yàlla daal di siña jox yonen ba mu siña gaay dal di jiital Bamba lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yan ba Bamba ne may na ma dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlis fu teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba doona asi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba buur yaa ngi koy xëjoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci addina ak laaxira faf di ko ngaroo ku ne ne maa koy jël te naa sama goro baqaadi moom jaxate naa ko irkan jëngal te jublu bunti buur yi ciy kon Seex Bamba naa ko asbiyal ilaahu dëran wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan fa du jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaruwat ne kon doo jeng billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanu ilal ladina salamoo xaaloo li yarkan mooy jawaabi qaadi
bamba ko tontu woon wa anta qadim keroog la bamba giñ bana billahi tey fase naa addina jublullahi aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fazala an lil qablu wa ba'du an ya atbarat walam amilla li kawni adara dhulam wa ba'du li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa aqamani duma ko ba'da zawji ma ko barta na dem sey ak góor kul ak ñooñ xatta bitul ladhi la dan nasara turra bima la dallahu law mutarra waylun liman ila nasara mala likay yanala mignatan aw mala huwa wali dara la nasara qadim hadin qad hadal ansara innal muhajirina wal ansara lam yabudu al yahuda wan nasara keroog la bamba teñu fab yanam ba wetali ko yalla ba dem ma yomba ngir bëgg ram mu jamono yonen ba tubali man balagha modiyan ba yan bañ yenoon xutba ya ak labdar ya te attanuñ ko moko fab raw gaaya di ngeen di way te tawatul balaya suratul anwani la am ci laaya sëriñ si naqis lañu bambay kamil bër yëpp suq lañu bambay kabal man saka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib bi taqarrubi jaayante nak yàlla te dootul xacci rijal ya seere nañ ko musta sajji loola taxoon Seex Bamba naa ya qawmi sababu xaybati yaram mu réew mi sababu xaybati ya anna Allah arada an anala minhu jaha wa an akuna safi'an li qawmi wa an akuna qadiman fi dawmi ca mooma at la Bamba sanc bari bi inni xaaliqil barayal bari fekkoon na taalube ya gor ca weela mu rom mu gor ba góor gu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa bari di duggi xalwatu di ñaan lil bari seytaane dem ruuxale koog nasraani ne leen jihaar lay fexe fii sodaani tubaab ba yónnee fa wisul lu kër ga di seet balak doom gis fa téereek warga ca mooma at la yàlla xar seen xol ya def ci ragal Seex Bamba soppi xel ya ca mooma at la yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuubaa mu wuy si leen Ndar Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab wanqaase mooy tiitar ba danaa xolit wanqaase de jiboot ba sànni ca àll ba tasaare tool ba ma Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër jortoo ko lam du julbe buurub Ñooro mbaa Seyxu Malik ba imaamu Ñooro mbaa Seyxu Abdul Qadir Tijaani maqari sama Sadio fil jiraani ca mooma at la teñ tonor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay islaami jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane keroog da leen a wopp pencum lambaay naa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn kennoo far ba jaangay darmal muy bocce ay gobar di feeñal dammu di boole dóor ak yow te amul far jàmm muy bocce ay gobar di feeñal dammu di boole dóor ak yow amul far jàmm te naa ba leen Seex Bamba mbaa ma ren ni murid yi yépp ma nga naan ba man ni murid yi naa ko Bamba nas na ruuyi yow ma alas su yow faral tey nooyi Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa ndom ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dagee ne tis penc ma dal di jaxasoo murid ya xaaju mbër ma dal di laxasu murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba ceddo ya dem kalaame koog borom Ndar mu naa da ngeen mokk ba mel ni aw dër te yooya at la teen kanoor nar meelu boobee la rey muse ma ney wandeelu keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro di fekki lam du julbe gaayi leeru ba mu demee ba weesu réewam Saalum ñu wër ko mbër ma del si faf ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko ca mooma at lañu ko woo mu dem Ndar mu se walanteer ñëw këram dal koy dar mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko kaasi poson malaaka fa mannal ko mu del si baañ keroog la wuy ji yàlla yaa ajaban yem naa setam man balla ca mooma at lañ génne Seex ya Tuuba di aaya jëlli ya di aaya tool ba ca mooma at lañ génne Seex ya Tuuba di aaya jëlli ya di aaya tool ba taalab sëriñ ba daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ciy tey ak a wuuteeg booba ñu daal di woo sëriñ bi booleeg Samba buurub Jolof mu daal di ànd ak Bamba nee na keroog ba mu xëyee ila safar yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar keroog la yàlla xaati banteeg Bamba ala lisaanil xaali wax ko yan ba
laay wa is yamkuru bil anfaali la yàlla jox jibrilu bil ahwaali Bamba ko wax mam Cerno fi riwaaya mënu ko daa xibaar borom wilaaya la nooni Makka ya defoon njol Makka la nooni Mbàkke yi di def njol Mbàkke lañ xaati bante woon alal ijhaari la xaati bante Bamba fil asraari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu bisub keroog la daam rañaane bari fa jari gaawu ba maal abraari dajëg tubaab ya daldi yennu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na dun ko siiwal nee na keroog la jëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee su bëgg di béer lañu ko dar keroog la way asmaawu ahlu badri booleeg muqaddamat bu rëy bi nasri bisub keroog lay jàng fil qur'aani alal hida ba jàggi noon ya daane inna waliyal ilahu laaye ja la dam fanaane ba ca saalihiina ja ayasa minni lahu inda jeewali iblisa is naa day too bi yaa wali bu mu xëyee ba sonna man waa kokki sandar ma say rambal tubaab yay fokki la wax sëriñ mbay gay sëriñ Maamun Faal laaye ja yàlla wax ca saaru lan faal isa laqitumul ladina kafaro way leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiro le na keroog ngela mu lam doon rammal jibril la yor gogom ba moom la annal te annoo ca burdu wa fardu moo doon doxiinu faso bambaay fardu le na keroog ba mu rañaane kokki ba yenn Luga gisatul waa Mbàkke pour yàlla xaati bante naag moom laaya isa laqitum fi atan ni gaaya keroog la yenn Luga réew ma naa ko te nga fetal jihaar mu naa banaa ko yàlla ne inna laa teg ñu daafiŋo anil ladina amanoo ngir saafiŋo fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri um salma leela tabbi gaal ga jëm Ndar di sama ndaay ab jant mbaa weeru Badar gaal ga di daw masin ba far di sabbaal subhanahu bambaay boroomil axwaal subhana man fil barri wal bahri maa ajral jawaari wa kullan jamaa subhana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina subhana man yuliju fi nahari allayla wal asrara fil ijaari keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej du see jalaañoo cib dënam Bambay géej ila nabi wajjatu qablu fi ndari maa xat kafaani yal xidaakal kadari nee na keroog ba mu nuyoog borom Ndar la ko boromam daal di wax la muy nar fasbir kama sabara ulul asmi la ñu fa xaati bante Bambay mbër mi mu daal di jaari kër Ahmed Quraysin ngir la mu càllaloo ci ñooñ Quraysin Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan ko boromam ngërëmal njol Makka keroog la taalif xasid ak asiiru ca mooma at la am Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif banaa xuróoru ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru yat nag yoroo nga naa ko ñaanal dappeel borom Ndar ak gan am na moo lay appal ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi la Bamba wax yat nag ba wax ko duudu antal baret ba mooy borom tawxiidu keroog la Bamba ram mu duudu sekk mu yaari way juram yebul ko sikk sax na fa Ndar weeru diggeek aw gàmmu ba mu xëyee la dal di xëy di rammu ñi dal di koy jalax mu dem Ndakaaru ca alxames ja noon ya dollee waaru bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Boodu Njaay maa béy la woonu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may séere damay liggéeyi lee ma del si jéeri yawmal qiyaam may rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlul baxri te fekk ba may dellu si doo fi faatu danaa la fekk Ndar li lay aayaatu bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jéeri allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu dil madina fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon ya naa ko lambal mu lam mu daj ay gobar ak ay rabbu ñu tëj ko foofa dem mu des fa rabbu mu dal di jublu xibla dal di kabbar nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibriilu tijji néeg ba lil Qur'aani am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri yàlla kooka neenul nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu dey ko lool dee su ko xam billahi te weddi lii laajal Sëriñ Mor Penda moo fekke waxtaan wa keroog mook banda njol màkk naa ko xalamal saxaaba bu tudd am satun li lee xitaaba nee na keroog Jibriilu Mikaa'ilu kazaaka Israafiilu Asraa'ilu ñëw nañ fa ngir bëgga alak nasraani ci xeeti alkene ma an niiraani li lee taxoon Seex Bamba naa ca way waa habawtu anum loolu doy na xarwa idaa sakartu saalikal mabita wa dalikal amira wa sabota tarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba annil maahi tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir wor ma tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir wor ma bu boole kook soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay borom Ndar ak Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine su jënan ko moolu keroog la doon bëgg a jihaar ak noon ya ñool Makka aaya ko mu jéggal noon ya man naa ko inna laa teg yu daafi'u anil ladina amanu ya saafi'u sax Bamba naa ko hasbiyal ilahu wa anta
la ilaha illa allah lii la nu Bamba masa wax fa njaareem ma woy ko man mi sulli ay jalooreem bisub keroog lañ ko génne foofa mu yóbbu feneen mu fekk gaynde foofa bisub keroog lañ ko génne foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa ñu boole ko gaynde ga tëj leen foofa gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba si tun ñu daal di fay yebal sandarma muy xont gaynde ga mburoog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli njaloor ga wàpp kanamam di molli mu dem xibaar ko kilib ak Ndakaaru keroog borom Ndar mer di mer na waaru ilan na bii wajjatu fi Ndakaaru dikran bi xat ko kibal makaaru ñu daal di koy yóbbu ci menn mbedd boo léegi yëkk wu ñu yebal way padd mbedd ma noon ya dañu koo karante bisub keroog ruuga la bur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wute wul ak boroomi laaf amul li buum ba mu ñëwee ba jib ko faf nar meelu xoj ga ne fallit fa kanam Jibriilu ku weddi lii yëral jasaawu sakoor kon te nga xam ne googa góor a mat góor nee na su doon wàlli yu muy fayantoo kon mu alak leen ba xiram ya gantu di daana yel gayneem nga moo rey noon ya Musaa labal Firawna xotti yoon ya Nooxun labal bañam ya rey noonam ya Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya bisub keroog lañu ko daldi kabla la bay tugal ya ñu ne kooku mag la niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk mboolem rijaal yi moo ci gën di pànk ñu daldi teeral seeni gaal fa waax ba Seex Bamba togguloo fa sàmba laax ba bam sottalee la tabbi wel di marinaaw moo gën a gaaw ca gaal ya mel na ni ñanaaw bisub keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko lii nga sànku ngir dangaa léej Seex Bamba nan bisub keroog lañ ko jalax mu wéy géej ñu naa ko léegi nga sànku ngir dangaa léej ba mën ne leen fudul fu yàlla nekkul ba lu mu wuute loola daal laa nekkul ñu daal di koy dugal ca yow ma sabti mu jëm ko naa kiri ci kaw ay parti keroog la fukk ak ñaar ci rakki gàmmu ramu na jéeri tabbi géej jay rammu waxu musaasiri la tabbee mbeex ma keroog la montali asiru neex ma daal di defar asmaahu ahlu badri si ña samaana ijajin fil bahri gaa yi badar ya naa ko doo faatuuti wa innamal ahmaalu binniyaati mawtul lazina بدوني بدلو من موت نفسي ما نعاني جدلو رافقني جبريل ذو الخيصوم وسائب البراق في لسومي وجل مسير مثل عج وجهاد في الأجر واليمن وكل في تمات واكتب لي اليوم بجاه العظيم حقيقة العبد وبالرد الرجيم واكتب لي الثواب في كل نفس ونجني عن الركون للنجس واكتب لي العام ثواب حجي وعمرة وليكون ونجي واكتب ثواب الزور والجواري العملي وليتيب داري واكتب لي الأمان والصلاح بالانسلاب الرب والفلاح وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام عج وجهاد للقضاء وجلك الجهاد والسلوك ورد به لجملة الملوك وجلك الحج وكالجواري ونجني به من البواري وجل منامك القيام أجرا وتقني دنيا وأخرى مكرا وجل فتوري به مثل الصيام وتقني به انتفاعا بحرام وجل ممر ظاهرا وباطنا متيبا عبدا شكورا قاتنا يلبيت لدام وقن في البحر بموي دفر أسماء أهل badari moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba wa hajjatan liman bi duxin irtada hujjatan ala muxaalifin qada daam waxoon ca Matlabul Fawzayni loola waral màggal ga doona may ni déglul ma netti la yoonu géej ga ñëgam yoroo jawaabi Bamba géej ga keroog la doyloo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolub dem ba Marwa ak Safa yool Makka may ko darajey saxaaba xibla gu Bamba jublu muy Kaaba saxtani al-hajja ilaahi tayya wa zawra wal jiwaara fika ayya keroog la Bamba yóbbuloo qur'aanu imaanu wal islaamu wal ihsaanu suliba li nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab suliba lil asraar bil manaafi'i waxta jihaadiya bila madaafi'i keroog la tudd xaadimu rasuuli xalifatu rasuuli fil wusuuli man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimu bi Mustafa man sa'u kawni qadimal Mustafa fa innani aqdimu kama Mustafa man yulqini fil bahri rawma qurbati fazadani min al ilahi qurbati keroog la am maqaama Ibrahima fi bahri ma yomba la jël na réew ma keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar lu jàpp am madam bu sew daal fay jaar dikk taxaw fa kanamam daal koy laal ba ma fasaan jàpp ma daal di am aal ba muy masaa ma dem ba del si laal ko ne tuuti kon mu tàkk far baal ko gaa yi Badar yi ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbiix ma te demul ca bël ba Seex Bamba daal di jàpp julli tisbaar gaa yi Badar maa moomu lii doyug waar keroog la Bamba ma sa feeñal xar baax bu baax du baax ba weesu baax Bamba baax
monu ko daa xibaar te dul ko dóoral ku yebbu gëm ku yebbu weddi buural tuuba liman amana ahlullahi waylun liman ankarahum billahi keroog la Bamba robbu waa ilan dalos masin ba rulle na ba weesu mandalos keroog la Bamba robbu waa ilan dalos masin ba rulle na ba weesu mandalos Abdullah capitaine bale moo ko teeru ba woo ca anglais di lakki tuuru yor yor la gaal ga teddi jëm ko naakiri bisab di béer janoon ya naa giri giri ca takkusaan la gaal ga daal di koste dun bu ñu naa tabug mara njay konte keroog la Bamba jëkk a gis kurmaana ak timi nekkul boy ñu neewi maana mu jàll romb akaraag waa Cameroun saa sandara la wàcc gaal ga ne fa ñuul waxtu la fay taxaw ñu lit mu deqi ilaa Konaakiri tubaab yey soqi mi di la gaal gay teeri fii Karambasa juróomi fan lay am ilaa Kabla Bisa foofee la daam wàcc fanaan biir sarwali poste bu lëndëm la sore na ba fali mu dellu war ca gaal ga jaari lumme jaar asame jaar Kotonou jëm daw me bu bët setee Seex Bamba xëy jëm daw me romole ko ca kaw tubaab yey armée fii la français yam ca woowa waxtu Seex Bamba wéy te mus la tiimal waxtu man la kanil maliku inda daaw mi naxat ka faa ni ya anit tasaawu mi keroog la Bamba tabbi géeju Congo Kabla Bisa la wàcc neema gongo ilan nabi wajëtu fii Kabla Bisa naxat ka faa ni ya adoowan o bisa tubaab ya naa yàllay gabong ja ñëw na mu mel ni gay nekk si bi goog dangang na di taxa taxtil mu taxaw suy waaxu te taxti koo taxaw lu way la baaxoo commande nga alkaati yi commandé xameewu leen ku wax mu teg ca waane sandarma rek sandarma ak soldaaru ñëpp ko daaraamal ni gaa yi daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer keroog la Bamba yeesalaat wajjatu lillaahi am dan ma nga naa xaataltu ba bët setee la ko tubaab ba woolu dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu juróomi weer laa dese tey ci réew mi ne kon danaa la yor ne mag nga yow mi Seex Bamba naa ko yàlla mooy saa wéttal Muhammadu Rasulu mooy saa wattal rafiquna huna kitaabullahi wal Mustafa la Bamba wax billahi waaye danaa la boole ak commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat ndang Dudu ma may la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yaral nu sunu gaal Dudu ma may la tudd dëkkoon sunu Dudu ma may la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yoral nu sunu gaal Dudu ma may la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yoral nu sunu gaal ñu daal di bàcc Bamba wel di mari naaw mu jàll Congo bel si Bamba mën a naaw Seex Bamba dellu tabbi fi safina gaal ga ñu naa ko la gabam soreena ila nabi wajjatu fi safina xablu sana yaxludu fil madina gaal gaa nga jëm ba maa bi wey bonaama ko sefa waaxu matadi boyaama ansaani yam ti daawu nat bin atadi jumlatama la xaytu naxwa matadi keroog la ku cëbal ba romb booma jàll ci Congo bel si mel nik ñooma Congo français ak lu wanga ak bun waar romb na leen bu yàgg moo doyuk waar weesu bara siwili ak kabinda ñu naa ko yow mi ndef nga am kabin keroog la daam jàll ba dem maa yomba weesu banaana buuma ànd ak samba bisub keroog la wàcc postub la di ma gis bi ni song ya duudu yor di leen duma foofee la fekk ka ñu naa baleesa mu naa ko yaay baleesu am iblisa mu naa ko maay baleesu abdu waañ la danaa la dimbali sa jaamab waañ la baleesa fat yëreem ya yóbbu lo di ma ci kër ko maa nang ba di leen tere duma keroog balees rootal na Bamba xanni ànd ak ma seen waa gaal ga naan ba man ni jox na ko fay pilim yu ànd ak lankar boole ki daa Bamba buróom du sankar li tax mu wat gàtte ya ama bal sa si dafa liggéeyal Bamba ama jey sa si keroog la Seex Bamba gisee du dama mbay du doo nga naa ko Bamba bay du sóoru boy Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan lee mu ko buusu duusu géej day saawaan du doo nga naa ko Bamba yow yaa pànk waaye sëriñ si sépp maa leen sànk mu naa ko ndaw du sóoru maasam baayam sakkantumaak ka war a maasel maamam du duma mbay dal di necas kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba ubbi ko dal ci basiril munaafiqiin bu ca mujjug laaye ja xar kanam ba xiin a jabarat delloo sëriñ ba téere ba keroog la xam ne Bamba am na martaba keroog la Bamba dellu ubbi téere ba di seen mbirum du duma mbay ak teeru ba dal ca wala jaala bel ca kéefiriin Seex Bamba jàng ko ba weesu moominiin keroog la yàlla atte seen diggante ci alxuraan yàlla rëyëb li jënti du duma mbay daal di tasaare téere ya di sànni taalib ya di xotti yére ya léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak finition ya ak madam ya garde ya yi saa mu naa ko tey nga suuxa dër ba di sànni lal ba mbaa mu lalli der ba wala mu naa ko yaa ko yong yaa perdi wala mu ñëw naa ko comment ma merdi mas naa dikkal sëriñ bi sotti comme ndox mu def sobeek sàngara buusu comme ndox keroog la Bamba woolu Sidi Maabo ne ko wutal ma ndox mu laab ak saabu mooy tukulóor ba daa ko maane poste ba Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba moo ko fi daa rootal di duy ay satalaam di doxi ay soxlaam di jokkante salaam du duma may aaya ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan nga fi maa yomba mag naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk mag naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk si dee nga naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati keroog la duudu mere Sidi Maabo dal koy fetal mu may ba dal ba
bawaabo ñu ànd dem la yooyu ji kër gouverneur ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaani deppel waaje faf interdit ñu daal di koy licencié njool ma perdi ca mooma at la gëj a def commandant ba na mu dee fu tollu dëkke dang dang Cheikh Bamba faf di yónni Sidi Maabo mu daal di faf jébbalu def bawaabo Cheikh Bamba daal di jàll wéy maa yomba waa réew ma naa bu leen fi andi Bamba yàlla gëppam jaañi ku wax mu rey la mbaate ñu sànki la na ngeen xam yil la looloo taxoon Cheikh Bamba am maa yomba juróomi at ba faf yebal si Samba bisub talaata la fanaan maa yomba la béya naa ko yaa di Seexu Bamba Cheikh Bamba julli na fa ñaari rakka jaayante fa xayral wara njool Makka baayaxtu woo fil bayri taxta sajara wal bawru musbidun wa xawli fajara ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomba mu sambalaw be njaay si boorub Bamba ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomba mu sambalaw be njaay si boorub Bamba all bu lëndëm tudd ildi buriki bari xiram lool ñu ma yaa ngi suriki foofee la coy yey wax di yuuxuy xaacu lakki paral si sibto xay saak saajo ñu sànni leen ci doj wu tudd wiir wiir samba di wiir wiir yi sëriñ bay saf weer Cheikh Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jàmmante nag ahlu badar ñu saafante ñëpp rang defe gawar nee na keroog ànd nañu jibrilu war ca kaw xay soo mu tey jëmmeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaat ya moo ko tekki bam selma leen sàmbalaw be gëmmal xar baax yi ak xiram yi dañ lay jommal si tuut ñu dellu si mu naa ko xoolal xar baax man xiram bu leen ma feeñal ñu dellu leen dugal saxaar ja yoor yoor di sëb di béer ñu jàll romb wiir wiir ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba ñu ne fa cunnum faf ca digg dun ba keroog la seen xiram ya ser di yuuxu jinne ya bokk xaaji Bambay seexu bisub keroog la Bamba xut bu géej ga yaa baxru waqit laa tusallis géej ga ñun ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngan wa in min sayte bul ko sikk kun saati rabbin musbidan bul duusu lu dul ragal yàlla mi tax ngay buusu mu set bi anni abdu qad sabba sëriñ bu dul man mas la jaamu rabba ñu nga fi daa labal dañoo mooy yàlla man mësuma mooy yàlla seetal yilla kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa kenn mësu fee julli fajar baa muy safa kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xiram yi bul topp ndugal keroog la géej ja fer ba tey du baawaan la béya naa ko Bamba yaa di ndaanaan keroog la jinne ya ne woon maa yomba jibbulu ànd ak Bamba delloo samba bi yataxal laqal lazina aslamoo min jinne asri duna man lam yuslimo jaja yoroog na ba ayoy dongoom ya takku na ko kalira ko moroom ya askiinu xol naa tiiru nooru tam tiir ñu lépp daa siyaare Bamba wiir wiir sax Bamba am juróomi at maa yomba kenn waxatul samba ki demba Bamba foofee la samba law be yem mu xayyada sax Bamba ànd ki jinne mu waxida ñu naa ko yaay imaamu awliyaai wa xutba aqtaabin lil asfiyaai wa qaadimun li xayril anbiyaai wa anta waarisun li sil liwaai keroog la Seex Bamba fanaan banaana dem si ko naa kiri durus qur'aana ba mu xëyee di way ba ko ca bal ba romu fa buuma sànni noon ya bal ba man sannani xayra qadimil mustafa fa innani aqdimuhu bi mustafa man yulqini fil bahri rawma qurbati fa zaadani min al ilahi qurbati keroog la pap bu mag ba daal di kabla borom tugal naa ko sëriñ bu mag la bokkewul ak sëriñ si ngeen daa sànq mboolem rijaal yi moo ci gën di bank ba ma ne leen du ma ñi ngeen daa sànq wallahi ab dërëm du weccib tànk wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfi qiimatin ka uffi ñu woolu labbe ya borom ngir jaaxle ñëw na delloo leen ko mbaa dul baaxle leeram gi wër na géej gi dem ba penku dem sowwu ànd naa ki kuy yuy penku leeram gi sar na asamaaw fa jabaroot sar na ci suuf dàmme na mulkeeg malakoot leeram gi sar na asamaaw ba jabaroot sar na ci suuf dàmme na mulkeeg malakoot nuurul jalaali jox na koy jalaala nuurul jamaali wan na koy jamaala nuuru dafin yat bangal mahrooma nuuru jalbin yajlubul marhooma keroog la labbe ya di waar seen faab ya naa leen ma rabbu bey borom wilaaya keroog la fooree labbe yépp booloo jaxat xërëm yi di ko ñaan di moolu ñee di ko enquête di xëbal di nattu ñee di ko mépp ngànnaay ya ñee di mattu bisub keroog lañ ko ba max ca yéer ma dal di ko suul ni gaa yi Ibrahima dal di ko mërmëral di ree di saaga ba dellu seen ñi fekk daam hunaaka quartier ya booloo wër ko daam di julli gaa yi Badar ya wër ko leer yay jolli keroog la way yaanaaru ko ni barda wa inna ni usni fasaara barda Seex Bamba jàll réew ma wéy ba galwa keroog la tàggoo ki na tooki balwa saqa ala seytaane inda galwa ko ni xadima man kafaanil balwa tubaab yi jàllale ko delloo daw me mu sax fa weeru koor wa xayra saw mi musula dog xameewuloon sax baana ak weeru koor wa day durus qur'aana musula tiim musula dem maa mooma fu masa romb ñépp xam ne mooma tubaab yi jàllale ko yóbbu ba fëli nee na keroog fépp fa fépp fulfuli fa la waree keroog amul muurum koor juleem nga wéet a wéet gisul geneen góor róofi xat af la nga mënta zakka la Bamba way def muuri koor xat sakka ila nabi wajjatu inda ba fali xable bi ma bihi anaara ma fali
way bara sibili jaari santame fa la nuyoog Samodi gaaya naa ko mee keroog la dem ma njaay nuyoog Samodi ànd ak Biran Siise ne waa lux doodi siyaare nañ Seex Bamba no seen ruuya jébbal ko Bamba boole koog seen jooya Samodi jébbal ko keroog doomam ja Ahmadu Samodi la ak ndeyam ja saranke mooy ndeyam ja gis na Bamba seen xabru yaa ngi foofa wër maa yomba sax Bamba romb leen fa way li bërwëli keroog la way xadaa'iqul fadaa'ili fa la tabaske mooma at bil iidi róobi waskuru la wan Samodi fa jootu wajiya tegal daa qurbi la way keroog laq na xayra qurbi nee na keroog jox nañ ko mbooleem yooli ne aji umra jaari kër rasuuli nafaani naafi'u fii li barwali bima bihi yaxbituni kullu wali keroog la way wasilatu rubaahi fi daaqilil askari lin nusuuhi gis naa minum loqam fi daari salaam téere borom gaawaan ba jox na ko salaam foofee la Bamba joxe Sidi Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant booleeg la la beñ ba rasulullahi togoon mu barkeeloo ko duuna laahi lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant yóbbu ko deqi lépp maam Mor Anta rubaale ko lal booba sooyi Anta diglul ma wax la Bamba woo li bërwali ci waxi mbër ma lii ma wax du demali dellu bara siwili jaari xulu ba jaari gabam ba woon na koo feekuta ba mu dellu yóbbu ko mu romb ma tëddi jaar kentuma romb ba gaayu setadi mu dellu wëlbati ko jaari ñuuli ñu ma yanaa ko Bamba yaa di juuli ko fee la Bamba defee ay makaati bi yoo xam ne jommal na dawil kataay bi am na ca yoo xam ne du feeñ ci dunya ngir mbooti yàlla yëm la mbokki may yaa soo ko gëmul jàngal ca saawu shakur maalam ya jus ibra soha la ñëpp a jóor ko fee la yee salaate woon ma waahibu jigéenu xoorul ayni ñëw akaatibu jigéenu xoorul ayni wal mildaanu ñoo ko fa daa jóoru kasaarit baanu soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la Bamba wax nga xam saa waaja fekkoon na Seex Bamba defoon na jàkka fa fekku quartier ga mu jublu Makka su quartier gay liit Bamba daal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noonu yëpp ko gedd capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier ga wax ñëw tasaare jàkka ja yool Makka ñëw fa ne ko am nga maxraja yool Makka wan na ko fa ay ajaa'ibu mooy ko ndigal mu taalifaat ma waahibu ba mu bindee salli bana wa sallim yool Makka tontul ko alal mukallim jibrilu tegtal ko wa duri yaasim bur yàlla tampel ko jumaa yi boppam jibrilu tegtal ko wa duri yaasim bur yàlla tampel ko jumaa yi boppam da nga tabax ñaari jumaa ca réew ma te léegi nga dal di dellu yeesal géew ma da nga tabax jumaa ju rëy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli narmal da nga tabax jumaa ju rëy fa Tuuba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wa jal binaa iya binaa annoori ma daam waxoon bam laata dem Buxaari waxfir li man banoo binaa ahar rafia waxfir li man amaroom bi jamia wali jami man aanu am ala binaa i alladi bi fadlika tala li folli capitaine ba yebal ko daw me quartier ga ànd ak moom te dootuñ armée tubaab ya delloo Bamba fii kab la bisa gannaaw ba capitaine ba demee xat ma bisa zaba anni lawu fii karam basa xablu mubarisi wa anni xalbasa foofee la xuuse marajal bahrayni yartaqiyaani ngir feguy aarayni foofee la naa raqibu ak atiidu na ngeen ma séere yéen a doy sahiidu naa kutubi ma an wa kaatibaani yéenay samay séere kasa bahraani déglul ma wax la waxi daan ci saahiri lañ ko defal ci géej jëfil jazairi gannaaw juróomi at ya fii Konaakiri ak bahru ma yomba bila manakiri foofee la mottalee muqaddamaat ya ba boy ba ak wesar walim naa baat ya yoolam ba waqna min al xayraati yoolub durus dalailul xayraati muqaddamaatu salawatullahi ala rasulillahi duna lahi museefu koo julli ci xayrul xalqi fi zahirin wa batinin bil xaqi di yàlla nag yàlla bi xayri sakki caw tam xarit ba ca mujjëg Tabaski foofee la tàggoo ki ma yóbbi nafsi daane fa iblisa bi dooni labsi bur yàlla fóot na ko fa fóotum baatin naal ko fa làpp li ko far ko may kun yaquudu lii kun fa yakunu ma urid walay sa yan xooni ya seytaanu marid foofee la tudde xaadimu rasuli tudd fa abdullahi bil wusuli juróomi at ya ci la mel ni jant sibti bi ak sam si doy nag jant Bamba ko wax jant saful ak baada di ko teree palamtu Bambay waada wasul ma waayi bala dunniyaati wa innamal amalu binniyaati taalif na foofee téere yi wedam loo yawmal qiyam tubaab yi ak jumlu taalif na foofee téere yi wedam loo yawmal qiyam tubaab yi ak jumlu keroog la tàggoog musrikiin ak musrikaat keroog la tijji mangasiini barakaat keroog la boo damme boole moole keroog la tàggoog musrikiin ak musrikaat keroog la tijji mangasiini barakaat keroog la damme boole mulkeek malakoot keroog la atte pays yàllay jabaroot keroog la am yoolu mujaahidiina ñu doon jihaaral Mustafa ngir diina keroog la boole zikru zakirina de looti boole shukru shakirina keroog la am nuuru lisaanil arabi faw ko ñanam pon ca nisaa'ul arabi keroog la am barakatul qur'ani wal ilmi faf di xutbu fi diiwaani barakatul qur'ani wal ulumi wa xaada yum na ila taxmini bur yàlla may na ko fa may yoo xam ne
ñépp koo biral bi xayri may ni ne kon ñu dingat ko te kon ñu yàqu ku weddi waaye yàlla yaa ca yàqoo keroog la weer yeeg bis ak saamaati soppi ko ay jëmm di xaraadaati di ko diggal te naa ko noo lay séere yawmal qiyaamati li lee kabiire keroog la Bamba way ca boobee téere yi le bayit gëmmal na jépp foore ma du rasulillahi qaadali sala kama kafaani kulla daxsin si tala xawaytu bimtidaayi salaatu man xaddamoo alayhi sabqan bil aman man dakka fi dalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taqarrubi man amani bi sooyi baa bi darar dunya wa uxra la yufaariqu sarar duna rasulullahi jinnun wa bashar wa malakun wali yuqallidul bashar muhammadun sala alayhi llahu fil ali wa sahbi wa man walaahu abaniya llahu bima yasurru bijaayi wa dara la adurru muhammadun sala alayhi bi salaam man qaadali bijaayi xayra kalaam madilawo fil bahri rabba kulli wa sarmadan jaxala kusral kulli dunam ni abdillahi jumlatal wara alayhi taslima jamilin sawara keroog la jàpp booti giir ya boole banum defanteeg yàlla am xabooli tawaytu fi sirri tariqal qawmi waxtabtidaayi bi xayri lawmi keroog la jaay naan suukaras nasraani ak yim xaraamal ñu dagan soodaani ñu teg juróom ñett la ci mubaaxaat Bamba ko jaayante jëndee karaamaat si laa la soo xam ne xamee ful mbóot ya yawmal qiyaam lay xam ne mbir yu xóot ya keroog la am mbooti xalilullahi matal li mab ati kalimullahi moo di samaana ijajin taarix ba yàlla ko wax ci alquran marax ba keroog la weexal sunnatu rasuli ñool Makka yor ko may ko xay rasuli gannaaw ga lañ ko yóbbu fii kabla bisa mu jaari bëppali ila karam basa mu am fa ñetti at la mbaaji réew ma nattu ya ak balaa ya ànd ak buur ma Bamba nga naa xayru xuróoji ruuxi dañ naa ko foofee moo di root ci ruux yi gannaaw ga yàlla may ko foofee maxraja waa réew ma jébbulu ci moom fa xaraja keroog la gàddaay fa ñam ne meng ndekete yëg na doj wa dem ne feng ñu di ko wut ay weeri weer ci dunya mu ne meles mel ni newul ci dunya fekk fa kër gu neex a duggee xalwa ñu génn leen jël kër ga doy na xarwa hajatu min duriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid la yàlla wax bi dunillahi tabla bisaala Bamba daanee ma koso mu dal di jébbuli ci moom te na koso ab seex la woon foofee tabax na jàkka réew maa nga koy siyaara aj na Makka ku tudd joo jébbulu ànd ak Bamba Ahmadu Maane it gëmoon na Bamba moo daa doxal Seex Bamba lam daa yónnee ca jaya ak ca taaxee lum ko yónni li man ma seen moo daa waxal balee saa ca réew ma Bamba ko baloo Iblisa Basiiru Njaay jox na sëriñ ba téeméer soxnaam su tudd Faati teg ca fanweer Sidi Muhammad daana jox Seex Bamba hidayatul rasuli ngir yonen ba Sidi Muhammad daana jox Seex Bamba hadiyatul rasuli ngir yonen ba Seex Bamba yi daana ko jox hidaya ngir na sarif la woon bu am wilaya buurub taraasa moo ko xëy interdit ba faatu foofa boobu buura tardé nee nañu soldaar bu fa tooñ sa buur ba ñu yen la saakul suuf nga war xabroom ba juróomi yoon ñu ne la aj nga Makka nga wax ñu naan la bul ko sikki sàkka Seex Bamba mas na julli bis yor yor ba tubaab ba bett ko fa yor ba moom tàllalee loxoom di ñaan buur yàlla tubaab ba jox ko ak payam ngir yilla ne ko ma rabbu ab dërëm mooy yàlla tàllal ma say loxo dumaay sa yàlla keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga wax tuuti mbër ma gaañ ko keroog la way noonu yee buñ naarum naa nañ ko gëmul Seex Bamba ne ko gëm naa ya di li muk nen la waxoon nasraan ba laa li darahima kilay safaan ba ma du ya di li xayrihi unda junoon wa ma dali xayral jalaali wal funoon dërham ya Seex Bamba mbër ma suul ko ba ñu xëyee ñu fop tubaab ba suul ko ñu daal di delloo Bamba fii li bërwali mu ne meles ndekete way na bëfali mu dellu way muqaddamatul amda ak jës bu way ma soob ya yéen nee leen xaa fa la ba woon jaalibatul maraqibi fii aajilin ka aajilin li raqibi foofee la Bamba tawte woon ba yol ma soxal ko mag yéreem ñu dig ca wal ma jul kitaabu laahi fil qur'aani tooy na keroog ba yàqu Bambaay waane nee na keroog kaamilu moo di gelaba la boole ak yoo ci mu leen ak kutuba keroog la am barakatul qur'aani keroog la raw bii daani ak soodaani kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo walillaahi bi sakantu moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit yu moom a xasid ak jaawartu keroog la fab jaalibatul maraqibi sànni ca dex ga yóbbuloo mawaahibi ne yàlla maa ngi toppanoo jusooli dalaa ilil xayraati fii nusooli su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful ba mu demee ba naa bu ab sandarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif mu xam ne nangu na sëriñ baay aarif keroog la taalif rabbana axrijna min haasihi alqaryati isxarajna ba mu woyee ba ca ilaa tuubaaya wa salliman daaru salaam fabraya Seex Bamba listixaar ko fil qur'aani ca saaru yunus la daa xarfaani wallahu yad'u ila daari salaam la Bamba dal ñëpp ne mu duna malaam mu daal di xam ne at ya muy jihaaral fil bahri mat na noon ya duñ ko gaaral looloo taxoon Seex Anta dem ba Congo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo looloo taxoon Seex Bamba jaar daaru salaam ya ma ko doomi di joxante salaam bisub keroog la ko borom dar kab la mu ubbi téeréem dal ca fakka kab la mu wuy ji labbe ya ñu naa ndax gar la ne ko ñibbil Mbàkke bawal sa kër la loolooy juróom ñaari atam fil bahri loolooy juróom yaari atam fil bahri ite
ak juróom yenenti weer lil barri da'awtu min qabli ama aysasi wali qada ajiya ama aysasi da'awtu min qabli ama jaysasi wali qada hajiya ama aysasi labbayna ko nan maro ya muslima keroog dañoo booloo fa seynu muslima seen papa ñëw jox Bamba daa ak xalimaam ne ko siñel ne doo jihaar yaay sunu maam mu naa ko inna allaha teg yu daafi'o anil lazina amano ngir saafi'o sa xalimaay sama kënug ma daafi'o moo fooku kun ci laay defee manaafi'o keroog la Bamba siñe radd ak naasiru to mu ca biir ba daldi muslu kaafiru keroog la yëpp daaje boole xalimaam ne wasalit la ko xarek nit jàpp jaam bisul keroog la Bamba rikki barke ci seen arab ye kenn du dootul marqué loola da daa masa babal nasraani di rëb juróom yetti atam mooy waane butul la si la daan nasaara turra bi maa la billahi loo mutarra keroog la Bamba buur minal buxaari lil barri moo yemal mu hóoral xaari keroog la yàlla xaati banteeg noon ya ci Seex Bamba daal di leeral mbóot ya wan leen fa ahlu badrinil usuudi ñu kaala woo méteel ya mbàkke duudi mag naa si maam ya bi ay dil jundi daaroo ma xëy la dàkki leen di gayne di nasrina xasaaru jihaara maa xuyoorihim dañuy siyaara wa xaafa minhumul ida wa maalu li salmi kulli aasidin amaalu laaye wa in odutum tafal ca odduna la yàlla wax yëfar ya ak nasraana su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon su ngeen deful dun defati su ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati la nu waxoon su ngeen waxul dun waxati ku weddi lii nga laaj ko Moodu Sall meetar ma som la moo demoon ba jàll bisub keroog fam na mu bambaraaya saraqu siidi maa ba mooy riwaaya moo ma ko doon xibaar bi dooni sànni am na fa yetti addu dóor du jànni ku weddi laaj Seex Moodu Lo moom dagana dam laaj Seex Bamba booba sore na te yéen a kokki guy bi sax talaata la mu ca géej ja ba ñu naa xatmaata ba weer noo del see ca déwén ak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba mu jaari bañul jaari wàllu sige coor jaar karaban way seeji joolaaya di buur jaxala man ni la dox jëm gaawu rom mu seder li yong fanaan fab gaawu te yëpp a sar li yong ba jàll béré bi laaj fa Sëriñ Tuubaa mu weesu arabi dox mën a rooye jaari kër paran la woo wàcc karam ba boo fanaani kër le woo dox mën a rooye jaari par karam la woo wàcc karam ba boo fanaani kër le woo te yëpp laa ba romb këp di bal ma di seen dunub tabuk te naa lambal ma te yëpp a romb Cameroun ñooñ kormaan ak timi nekk boo ya naa ko soodaan mu romb leen te fesu jëm bi sarwali laaj fa Sëriñ Tuubaa ñu naa ko bëfali mu way karam ba saa ba waa boo saa te fesu weesu Abidjan wër soo saa dox a xaraa te fesu romb wii daa laaj te fa Seex Bamba ñu naa waxee daa mu war ca gaal ya jàll jëm legoo saa jaari ca réewam ak a sàkkib koo saa te yëpp a romb batta jëm duwaalo di laaj te doomi asawaalo portu nuwaak sitikima romb na leen wàcc gabong ñu naa ko ma keroog la laaj Seex Bamba nam sa kiita mu ne ko wéy na ko nga naa la siita kookaa tabax taak Sëriñ Tuubaa ya fa daaru mën naan moo rawoon ca gaaya mu dal di wéy kab la bisa laaj Bamba ñu naa ko yàlla jaa ngi wéy maa yomba mu dal di jaar lu waa nga wéy maa yomba foofee la Moodu Lo siyaara Bamba toog na fa ay weer Bamba xëy yebal ko mu woo si Siidi Anta Jaay tefal ko bam ñibbisee la Bamba waaj leel barri yaa ahla barrin woona ahla bahri bisub keroog lañ andi wel di mari naaw saxaar la moo raw gaal ya mel na ni ñanaaw ñu dal di teeral pàkke wel di masiyam da tudd moom it yaari gaal yëpp a ngi rang te mooma at la lamp yónni gaaya ñu seeti Bamba yët ko ay hidaaya Ababacar Anci wa Ibra Basil ak Abdoulaye Nour Modou Fall mooy waasil Cheikh Ibra Fall moo leen yebal maa yomba ñu yóbbu ay hadiya yët ko Bamba dem nañu maa yomba ba dem Konakiri siyaara Bamba yor hadiya ju bari Cheikh Ibra Fall jëbal ko par taawam ba Ahmadou Fall mu di ko taalal taal ba ca mooma at la ko gërëm ba may ko doomam ja soxna Ummi Mbàkke fal ko Cheikh Abdoulaye Ndour moo yoroon leetar ba yët ko borom saab lamp yor tiitar ba ca mooma at la daam digal maam Cerno mu sanc daaru am fa mbooti xarnu ba Abdoulaye di dellu min Konakiri maam Cerno jox ko hadiyaam ak a bari booleeg mi nam taawam ba Amdil Mustafa Cheikh Bamba yor ko muñ na Cerno xat wa fa ba mu demee Bamba ne Abdoulaye Ndour jóg naa bi isnillahi yàlla mooy buur demal ca gaali géej ga tànn fulku ca mooma at la door a àggal fulku mu tànn gaal gu taaru mooy pakk ndulo kawam gu ñuul ca biir ba weex maaw yëbbulo ba mu ñëwee ne Bamba tànn naa gaal mu ne ko yàlla tànn loo na mag gaal ñu daal di fab yére yi yëpp boole yóbbu ca wax ba labbe yaa ngay xoole Cheikh Bamba daal di tànn wel di masiyon gaa yi Badar yaa ngay bijjal ti defi rang tubaab ya teeral fa keroog ay mannuwaar yu gën a taaru yooya moo doy ak waar di France la waa France daa teeroo mooy dem France baa gu ñu naa bas teeru ba gaal gu tudd Wildira ak Canada ñoo daa ba woon Ndakaaru jëm Kabinda parce que nduloo ki la Gabon yëpp a ngi teer yi mannuwaar la ñu amoon yiy day weer ak surisil ak gu ñu naa Atosa ñu daa dugal ñay aji laajal Muusa gannaaw ga lañ liggéey lu gaal gu taaru Rasooli yàlla tudd mooy Muxtaaru Rasooli yaa gën a rafet ca gaal ya Rasoolu naa gën a rafet ca gaaya déglul ma wax la bis ba Bamba tabbee ca gaal ya réew ma naa ko yaaraw labbee jamaal ja ak jalaal ja wër jëmam ja muy saf malaaka boole koog jomam ja alkaati ak sandarma yaag ñay garde di ko bijjanti njool ma mel ni gayne keroog la waa li bër wali yeddante di balu ak Bamba tey bijjanti
lijjanti keroog la waaju sopp Bamba jébbulu ne ko bindal ma dénk yow mi sebbulu mu ne ko laa ilaha illallahu muhammadun arsalul ilahu mooy gën ji lépp luy bawoo ciw làmmeñ saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmeñ juróomi wayi la ko Bamba dénk xamal ko maanaa ya ba ko dank fa kullu di tawajjuhin li xayri man lahul umuru wal fi'al wa zaman fa laysa za tawajjuhin li faida wa nafsuhu li baabi naarin qaida man tawajjahu li xayri ma ata bi man istaba mukarrama sayyidina muhammadin sallallahu ala fi alihi wa sahbi man abda'ula fa abadan la yatawi xayra nadam yaboo bin naari wa zallatil qidam yi la bayit la Bamba tàggoog réew ma tabbi ca gaal ga mool ba naa ko jow ma mu tànn wel di masi yong fa saasa quartier fat bagage la mi saasa Seex Bamba dugg na bisab àllarba te yelli bër wali alag na bër ba nee na keroog suufi gabon sa jooy na ngir jaamu yàlla ga mu daa am jeena géej ga di bëbëxi di fuur di duusu jinne ya yépp lu di ser di buusu doj yaa garab ya naa ko noo lay seere yawmal xiyaamati ma al buhóori yol ma karangu ko médaille baatin yi dootu tekki gu la daa borom kun gaa yi badal ya wër ko muy bandaaru leeram nga jolli na basar Dakaaru ridwaanu naan ko moom nga tey jinaana maaliku naa ko doo xaraf niiraana seere si mooy yaari bayit yi Bamba wax àjjana ak sawara maa ko Bamba ilan nabi wajjatu maa qad axlaqa baaba jahannama wa annan xalaqa xuttu ilal muxtaari maa qad fataha baabal jinaani wa ilaynan fataha gal ga di daw masin ba far di sabal subhanahu wa Bambaay boroomil axwaal saxaar ga yennu da fanaan kabla bisa fa yëpp alxames janoon ba obisa il muntaqa wajjatu fii kabla bisa maxat ga faan ya adoo wan obisa ñëw ga bam fanaan fanam sa kiita yenn pa réew ma mépp naa mu jiita réew ma di sargal Bamba naa ko marxaba ahlan wa sahlan yaay boroomi martaba foofee la Bamba ji sa junni séq ak tënk yey mas ma si mel ni soq mu laaj ñu naa ko mooy ganaar ga làqu woon te sa gannaaw ba nga fi jaaree la xewoon boobee ba tey waaju ja yàpp faatu moo tax ñu gir xarbaax yi lay aayaatu Seex Bamba naa leen ak sa yëkkoonu murid yi saadiqi may maamoonu bisub keroog la njaga càmm ca gabon jébbalu jox ko ñetti téeméer ma nga rong soxnaam su mag dolli ca ñaari téeméer ku tudd maan yaay joxe ñetti téeméer ku tudd Laamin Jóob tafal ca téeméer ca ngoon mu dellu si tafal ca fanweer bàyyi nam sa kiita joxe ñetti téeméer jébbalu waat ci Bamba réew ma far buur mu jox ko gaal yu juuge mboolem téere ya booleeg wali su der mu def ca yére ya limal Suleymaan ko tey ak Banna Ture juróomi téeméeri dërëm lañ fa are Usmaan Gabon la bàyyi ba jébbul nu joxe mboolem këram gannaaw ga lañ ko fa joxe bàyyam da koo dugal saxaar ak la Gabon takkal ko ab ticket mu ñëw yorul li bon keroog la Abdoulaye Sylla daanu daal dina jaañañ waa Gabon ñakkaanu jox na keroog Seex Bamba fukki li bi door ak ñetti téeméer waa këram ña soog a boor soxnaam su tudd Xadi jox ko téeméer tawam bu góor dolli ca ñaari téeméer li man jaraaf fay ma nga dëkkoon baa may keroog la jébbulu di bés ba si jooy ku foora foor la woon boroomi kurba Bamba ko jot tàggale kooki balwa bisub keroog jox na sëriñ ba téeméer boole ca ñaari tappi kooka moo foor neel ma haram yaay dellu teg ma kule jeey jébbulu nañ ci Bamba waay nee leen cey jox nañ ko ay hadiya booleeg ruuya na Bamba tuubi ruubi moo doon jooy ya Ababacar Njaay teg ca dem ba pule bi yi gaay yi jébbuloo Gabon ba nañ abe yi hadiya goo Gabon jëm Tuuba ci li ma xam yàlla na nu tabbi Tuuba hadiyati safar la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri ku weddi lii nga dem ko laaj Ahmadu Lo moo àndoon ak sëriñ ba moom la sant loo mbaate nga laaj ko kañu naa Abibu ñoo ma ko doon wax bul di weddim ceeboo Cheikh Moustapha ko yebaloon Maayomba mu daldi dem ci ndigalal Cheikh Bamba saxaar ga xëy teddi ilaa Ndakaaru sëriñ ba mel ni jant ñëpp yi waaru ñetti fan ak ñeneent Bamba ne jalañ waaxum Musaa Siri ne gàcce ki marañ ci ñetti fan di gaawu weeru sax baan la ne jalañ di buusu mel nim saamaan la béya naa ko Bamba yaa di ndaanaan Tijaan ya naan la béyka Seyxu Soodaan mu romb leen borom ndarab Ndakaaru yebal ko kër ma paate mbay ngir waaru ma paate mbay yóbbu ko kër gorom ba mooy musa yee jàmbaayi fóoru poom ba ma taate mbay yóbbu ko kër gorom ba mooy musa yee jaañ bàyyi boor forom ba loolaa taxoon Moor Jaañ tabax fa jàkka am na la seen donoor di waajal Makka Seex Ibra Faal daldi ne jaas fa Bamba daldi ko boot yóbbu këram mooy bër baa murid ya ree ba képp ku bay taxaajo di xaqtaay murid ya jooy di xaajo murid ya ree ba képp ku bay taxaajo di xaqtaay murid ya jooy di xaajo bis ba Sëriñ Tuubaa fanaane Lambinaas bëgg nañu mbég moo xam ne jooy loona faraas Seex Ibra Faal jébbal ko mboolem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga keroog ba Seex Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Seex Coro moo ko def kër alhamdulillahi ala qudumi xadimi xayril xalqi bil maqdumi taarix ba lim naa ko mu tolloo kasasi mi mbéga fay naqar wa woon ca jay sasi déglul ma wax laati ba Seexu Bamba
gonte fa Ndar jëm daaru yen ba keroog borom Ndarab Ndakaaru ak Ndar ñoo ko signal ahlu Badar daal koy dar ñu ne ko dellu Mbàkke mbaate Tuuba tey fu la neex dëkkati doo Ayyooba bisab talaata benn fan ca koor ga ca kasasin la gonte Ndar ciy góor ga murit ak ab tijaan ak ab nasraanu ñëpp a nga ànd ak daam kasa bi daanu mu wàcc gaarub Luga réew may teeru mu jaari kër Seex Coro may saqiiru am fa àllarba alxames ak aljuma waa réew ma naa ko marhaban seexan jama la dara njaamur jàpp réewam waalo ñu kuy siyaare doomi asta waalo Kajoor ne këj di kañ xadiimal Mustafa waa kokki ñay sargal si bàyyi Mustafa bisub keroog la soxna Fatima du maam andi sëriñ Basiiru muy siyaare daam sëriñ Amar Gueye moo ko jël si kokki ci ndigalal Seex Bamba doona sakki keroog la Bamba naa sëriñ Basiiru insha rabbi dana def nadiiru keroog la gonte way fanaani jeesi kër jolo siise xëy taxaw sannoosi daaw ba muy juróomi fan ca koor ga foofee la sax ba yàlla jeexal koor ga keroog la wax sëriñ si rek waa sanna war ngeen a sant tabbi ngeen aljanna ma du rasulillahi rabba kulli wa sarmadan jaala kusran kulli ma du rasulillahi qaala li sala kama kafaani kulla zaxtin qitala ma du rasulillahi saara junna li an adan wali ataba janna yan ak sëriñ si rek fii sannoosi ma ne su ko xibaar si waa xuruusi ba ya xarak nag ak gëlëm la daara daama ko daamel daam ya baata may dox foofee la Bamba woore weeru koor wa boobee la fay jahannam ak tàngoor wa ca laylatul qadar ja Bamba naa leen mu nakkir ak nakkiru xàmmee nañu leen ma julle si yuhibbuni yab yabdu ya mu wujooyi sunga daa tab yabdu keroog bisab kore ga alxemes la Seex Bamba naa mo sani leen lii mos la korite gaanu dàqaloon aljanna ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna Seex Bamba naa sa koriteeg sannoosi moo fay ga woon ca ba bële kib koosi musul di xadd mus la dog ca galwaa musul di natt muuri koor ngir balwaa xuroofu xat aflaha man tazakka la Bamba daa def muuri koor xat sakka wala fi ne bitiw ja fay na mbaal ja ñemtale daal di bàyyi gàcce dee ja ma wax la bis ba daam xëyee sannoosi jëm si ci réew mi bëgg a naatal suusi gaawu di ñetti fan ca weeru kori wa la Bamba gonte foofa ànd ak pere ya jullee timit bëggal sëriñ Galaay Jaw boole ca julli geega naa baleen jëw fanaan si Makka sàmm baaba booba guddig di béer jamel ni ñëw na Tuuba fanaan si Makka sàmm baaba booba guddig di béer jamel ni ñëw na Tuuba boobee la asbiraama baabu faatu Seex Bamba ram mu ko li lay aayaatu ba mu xëyee la daal di ñëw Mbàkke Kajoor yenn fanaan dellu fa yennul waa Kajoor bawal di walwali Kajoor di jooru di way Sëriñ Tuuba mu daal di muuru baagul di bég di bàkk Bamba mbër ma si girlu soo daagul de ñàkk koo wor ma keroog la Bamba gonte foofa altine waar yo mën naa ko ñi la xam ñoo fi tane mu jaari kër Sëriñ Masamba Xari Jóob na jaayi Seex Basiiru kaasibul kurab fanaan fa yenn fa bégal waa bër ba gontu fanaan ñaxal guddik àllarba Sëriñ Matar Mareema Silla ak taar ba moo ko dalal moo tax mu seexal taw ba bisu keroog la soxna Faati Silla de Seexu Bamba bool yi foo koy Silla ma di ba Silla sabaqal kibaara maa si xaari pëw walaa yu baara sax na fa fukki fan yu mat di baawaan ak ñaari fan waaree ma mépp saawaan gan nga mënee su koo xibaar semmal na benn fan ab firdaw si daarul janna foofee la kàng ya koore ya kàngam ya fekk Sëriñ Tuubaa di fon tenkam ya Sëriñ Masamba Xari Sillam Tayba keroog la nos ruuxam nga jox ko Bamba keroog la doon yalwaan si ab sajaada Sëriñ ba toog ca kaw xat jaada keroog la doon yalwaan si ab sajaada fekk Sëriñ ba toog ca kaw xat jaada ba muy nuyoo daam ne bu leen ko jànni daal di ne cas tabi ba daal koy sànni keroog la daal di daanu jébbal Bamba ruuxam nga daal di woolu mbooleen Tayba keroog la daan tasaare daaray ci mu leen Sëriñ ba jébbulu ne gaaya nangu leen Sëriñ ma Silla ndaa keroog la daanu Seex Moodu Fallu Silla daal di kaanu Sëriñ ma ñaaw Silla mu siiw ma kaang ma ba woon na daara jenne Bamba ñaag ma Seex Bamba tas daara ja jox ko daaru wutal ko ay murit mu gën paawaaru lu yëpp a jébbuloo mënee su ko lim songook kenku bokk nañ ne maalum lu yëpp a jébbuloo mënee su ko lim sowoo ki penku bokk nañ ne maalum Seex Bamba xëy yennu si kër ma numbe Sëriñ ma Samba mag mu ndaw Seex Bamba xëy yennu si kër ma numbe Sëriñ Matar Samba mu mag ma dambe moo ko dalal keroog ba ngoon mu gontu keroog la ñëw Daaru Salaam di sant alhamdulillahi ala xudoomi li asi daari bila kuloomi keroog la nit fan ci weeru kori wa ñor Anta Njaay la xasu ànd ak góor wa bii bis la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mokkal man la ko taarix loo keroog màggal ga ñibbi si gaanu fàtteloo woon dem ga
ku weddi lii nga dem ko laaj Cheikh Mbacke tawam na jaay Cheikh Absa moo ko fekke moom la borom gaawaan yebal mu wooma ànd ak sëriñ dànk ma ñëw mu reema keroog la naa ma taarixal ma bis ba Cheikh Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yëg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kawee fa yàlla man Bamba nag wéetam na tooki balwaa ak i naqar lay yéege dem naa galwaa moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa di tiis ya ak naqar ya ànd ak balwaa naqar wa am ca at ma Bamba yi dem géej dootu fi am Seex boo dajel dee la ne géej mbég ma amoon ca at ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee man Sidi Anta Njaay bisam ñibbeem ba lay bëgg a màggal ngi mbégum soppeem ba su màggalee naqar wa ngir dogal ba ma neen ma màggal mi ngi ma ngir bisam ba xanaa la màggal baatina tukkeem ba moo war a màggal saa yi res ñibbeem ba bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko uute bis bi la laay ma taarix lu moom laay màggal waa ji ko màggal màgg dee ko màggal bis bi la laay màggal lu fii Daari Salaam waa ji fi ñëw suy dellu am xayra maram bis bi la màggal naa ko lil xadiimi ak daraje njool màkka kay maxdoomi te Bamba moo ma ko digal fa Tuubaa maa ko siyaare laaj ko mbooti bis baa moo ma ko màggal loo bi isnillaahi wa bi rasuuli bi duunillaahi bisub keroog Alaaji Mbàkke Buuso laa doon siyaara Bamba faf ma buuso lii la ma njool Anta waxoon man Muusa ma ko duural ngir bisab aboosa Cheikh Abdourahmane moo ko naaxloo bis ba di nitti fan ci kori moo doon bis ba ca mooma at la naan moom ak mam balla na ngeen ko taarixaat bu soobee yàlla man sii di ren laay mujj màggal daaru keroog bisab gaawu la maaka waaru keroog la soxna ànd wër xabroom ba mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba mooy sama tax ma Seexu Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan dajekkun yan ba ñenoon Cheikh Bamba min Konaakiri fii la ko yen ni ko bilaa manaakiri ndekete moom xam na ne mooy xabroom ba moo tax mu faf tabax ko wër na rumba ci yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu al ilahu Cheikh ya xamoon Cheikh Bamba xam yi faddu xam yàlla xam yeneen ba xëy nañ faddu kenn desatul ku dul ku mel ni njàmme ci yàlla ji jamono maa ko jommi bakkaar bi ak bekkoor bi ànd saawaan kenn dootu gis ku mel ni Sidi Gaawaan kéefar gi ak séefar bi mel ni nasaraan kenn gisatul ku mel ni Abdurrahman pese bi ak karne yi mel ni arno kenn gisatul ku mel ni saamaam Cerno lépp lekk lépp enterré tey marché noir moo xew ku deeti Cheikh Massamba di noir kenn dootu dem ci jàkka ànd ak ilimaan ku deeti Cheikh Afiya fab di ilimaan kenn dootu bay dàggane daam fa xabbaan xanaa di lef société mel ni nasaraan kenn dootu way di jàngalee ka taalif ne Seexu Mbàkke Buso moo doon aarif kenn dootu feeñal fi le ngiram tarbiya kuy deeti lamp fal ma fentoon tarbiya mu yoonu tarbiya ngi jooy naa noppi kenn defatul addiya fab ba noppi addiya jooy na nee na luñ may laaje gannaaw ba duñ ma jox borom jumaa ji sa si jumaa ji buur na ngir watiir ya ak bàq yaak médaille ya ak tiitar ya ci jamonoy Alaaji Fallu Mbàkke na doomi Seex dem million ci banque amaana kuy dem million ci banque maamam amul fukki dërëm fa Mbàkke amaana kuy kornoy dawal watiir ya te maamam moomul fas mbër fa réew ya amaana kuy tabax di sol médaille ya te maamam mësta lekk ay hidaaya moo tee ñu sante ko borom jumaa ji ndaxte mu yokkal leen xadaa alxaaji taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaa na defar sunuy mbir baatinan aw baana amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hisbi radiyallahu anil qadimi ma talamidati bil maqdumi wassalaamu alhamdulillahi lazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin